bépp sénégalais képp ku taxawoon di xeex projet am na léegi pour projet bi dox il faut gars yi am majorité assemblée léegi nag majorité assemblée nag dafa am lu koy andi dafa am luy tax ñoom ñu am majorité biir assemblée léegi nag mooy voter massivement pour les coalitions les mouvements yi nga xamante ne ñoom dañoo jóg pour nekk nationaliste nekk ay nit ñu nga xamante ne dañoo ànd ci projet bi léegi il faut que yéen foofu nag la ñuy taxaw focus moo tax gannaaw liste yi génn na lire nañ liste yi gis nañ ni gars yi mais il faut que tamit aussi ci ay waxtu wala ci ay fan balaa élection yi parce que jotagul des na loo xoolee am nañ lu mu doyee de benn